yàqal ay fanam ba mu dund ko lu ko sopp mooy waajuram wu jigéen. kon soxna Caane buñ ko dee xamale ci kàddu gu gàtt rek yàlla subhaanahu wa taala da koo dénkoon juróom-ñetti doom juróom-ñaari doom yu jigéen ak benn bu góor ndax soxna Caane moo jur soxna Maram Mbay ñu koy daggantale Maram tëgg ca Kajoor sëta mi ngi ni jàkkaarloog man ñaaw lool kooku mooy taawu Caane ak soxna Xaar Mbay ak soxna Faati Mbay ak soxna Ngóone Mbay ak soxna Màggat Mbay ak soxna Isangaan Mbay ak soxna Soose Pend soxna Binta Soose juróom-ñaari soxna yi ñoom la maam Caane amoon ci ay jigéen ak benn bu góor boo xam ne moom la ñuy wax maam Noote ku yàlla mayoon aw fan la nag ndax dundoon na téeméeri at ak ñaar fukk maam Noote moomu moo jur sëriñ Aliyu Mbay ak sëriñ Góora Mbay ak sëriñ Astu Mbay soxna Astu Mbay ak soxna Xadi Mbay ak soxna Faati Mbay ak meneen Muudu Mbay yàlla subhaanahu wa taala koo dénkoon ñaari Muudu Mbay moom maam Noote mel mi ku ñuy wax Fat Ñaan mooy waajuram wu jigéen beneen Muudu Mbay bi ku ñuy wax soxna Jala Jóob mooy waajuram wu jigéen ba tey maam Noote moo jur Abdullahi Mbay maam Noote taawam Aliyu sëriñ Aliyu Mbay mook sëriñ Góora Mbay ak sëriñ Astu ak soxna Astu Mbay ñoo bokk waajuru jigéen ñu koy wax soxna Penda Sall soxna Xaar Mbay moo jur Njóogu Sall comme ni ma ko waxee woon léegi bokk ci doomi Caane moo jur Mbaalo Sall ak soxna Fat Sall mi nga xam ne turandoom mooy yaayu sëriñ Jóob mii ndax kenn ku ne xam na ne maam Xaar yàlla subhaanahu wa taala da koo dénkoon ñetti bant kese yu yàlla barkeel muy sëriñ Njóogu Sall ak sëriñ Mbaalo Sall sëriñ Mbaalo Sall moom moo jur soxna Fat Sall mi nga xam ne mooy waajuru jigéenu ki nga xam ne mooy sëriñ Jóob soxna Ngóone Mbay doom la ci Caane moo jur ku ñuy wax Malay Fay ñu bari xamuñu ko nag Maam Mbay Fay rek lañ xam ca puloox bu bari ba waaye moo nekkoon maanaam magi Maam Mbay Fay ku jàmbaare woon moom Maam Mbay Fay waaye sëriñ Malay dafa teel a làqu kon soxna Ngóone moo jur sëriñ Malay Fay ak sëriñ Mbay Fay ak ku ñuy wax soxna Njéeme Fay ay sëtam ngi nii ci baas bi ak ku ñuy wax soxna Xadi Fay mi nga xam ne moo jur sama yaay bokk ak sëriñ Aliou Diop mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Diop mii moo tax ñu nekk samay doomi nijaay ak ku ñuy wax soxna Sene Ba Fay yàlla subhaanahu wa taala defoon na moom amul bant ak ku ñuy wax soxna Astu Fay su ma xoolee ci sama wetu càmmoon ay sëtam mi ngi noonu ak ku ñuy wax soxna Ami Njaay moom it dafa teeloon doon làqu bokk na ci doomi Caane soxna Faati Mbay mooy waajuru sama baay sëriñ Yusufa Njaay ak sëriñ Masay Njaay ak sëriñ Màggat Njaay ak sëriñ Moodu Njaay Paaleen ak soxna Ami Njaay ba tey moo jur ku ñuy wax Seex Njaay ak soxna Maram Njaay ak ki nga xam ne mooy soxna Astu Njaay soxna Màggat Mbay doom la ci Caane ci juróom-ñaar yooyu la bokk moo juru sëriñ Moodu Seen ak soxna Fat Seen moom it ñaari bant rek la ko yàlla dénkoon muy sëriñ Moodu Seen mi nga xam ne moo dëkkoon ak soxna Binta Njaay mi nga xam ne moo jóge woon fële ca Njàmbar Mboreefu soxna Isangaan Mbay doom la ci Caane moo jur Aysa Juuf ak Fat Juuf ak Kumba Sokku Juuf mi jur Latti Binta Soose Mbay moo jur sëriñ Moor Njaay Masar ay doomam ba nga ne di si Abdullahi ak rakam ak Ibrahima muy Ibrahima Njaay sëriñ Moor Njaay Masar dañuy taxalu foofu rek ndax dafa nekkoon koo xam ne dañuy wax ne mbooloo mbokk yi amul kenn koo xam ne gënoon na ko bëgg mbokk
gënoonu ko mën a dox mbokk saa boo xamee ne mas naa dugg Touba ba Touba di Touba ba léegi ba ni mu faatoo saa bu duggee Touba day wax ne bala maa génn Touba fu sama mbokk nekk ci ay borna danaa ko fekk. kon Mor Yaay Masar moomu moo bokk ak soxna Mberi Njaay mi nga xam ne mooy wajuru maam Noote Njaay métalal loxo ba tey moo jur soxna Njaay ay sata mi ngi fii ci baas bi ak soxna Magar Njaay mi nga xam ne doomam moo doon yëkkate kàddu gi léegi naan leen noppi leen ak ku ñuy wax ma Demba Njaay moom it dafa teel a làqu ñu ñëw ci njabootuk soxna Balla soxna Caane yàlla subhaanahu wa taala dénkoon na ko juróom-ñetti doom waaye soxna Balla mii di doomu ndeyam tim yàlla dénkoon na ko juróom-ñetti doom moo jur soxna Astu Jóob ak soxna Xuja Jóob ak soxna Farma Jóob ak soxna Astu Jóob moo jur sëriñ May Salobe Caam ak soxna Fat Caam ak soxna Astu Jóob mii nga xam ne doom la ci soxna Balla moo jur sëriñ May Salobe Caam ak sëriñ soxna Fat Caam ak soxna Anta Caam ñu koy wax Anta Ñaan Caam ak sëriñ Maxtaar Caam ak soxna Fatma Caam ak sëriñ Juga Caam mi nga xam ne moo nekk xalifa ba ñuy ñaan yàlla subhaanahu wa taala gën koo kàttanal dëgëral ko yàlla na yàlla wokk aw fanam yàlla na yàlla yokk aw fanam xam ngeen ne fanu gudd baax na lool rawatina ñu ciy liggéeyal xaadimal Mustafa ci toolub lislaam ba tey moo jur sëriñ Mor Diouf ak sëriñ Sayer Diouf ak soxna Xari Kale Diouf ak soxna Xari Njóogu dafa amoon ñaari xarit soxna Balla doomam ji ñuy wax Xujja Jóob moo jur Kuma Mbay Jóob ak Anta Jóob ak soxna Njaay Jóob mi nga xam ne ak Kuma Mbay Jóob moo jur Kuma Mbay Jóob ci boppam Kuma Mbay Jóob ci boppam moo jur sëriñ Maxtaar Faal ak sëriñ Maxtaar Ngom dama juum Kuma Mbay Jóob moo jur sëriñ Maxtaar Ngom ak sëriñ Masamba Ngom ñu ko daan wax mutt fa ak sëriñ Xasan Ngom Anta Jóob moo jur sëriñ Mor Ñaan ak soxna Magan Ñaan ak soxna Biiga Ñaan mi nga xam ne moo làq doomam ku ñuy wax Alaaji Géey sëriñ Alaaji Géey làq bu yàggu nekkoon jëmm ju baax joo xam ne mboolem bis ba murit ak tiijaan ak laayeen kenn ku nekk da kay xaroo defe ne yow rek yaa ko moom yal na yàlla gën a seral ay yaxam ak a baaxoon yal na ko yàlla yéegee ci àjjana ya gën a kawe ku bëggoon sëriñ Tuubaa taalibe alxaaji Malik la waaye xam na lam bokk ak la alxaaji Malik bokk ak sëriñ Tuubaa ba tax muy sotti ay cofeel ci sëriñ Tuubaa soxna Njaay Jóob moo jur sëriñ Mbay Njaay Trésor ak soxna Sooda Njaay mi nga xam ne moo jur soxna Maram Njaay mi jur sama soxna su baax si ñuy wax soxna Xadi Gay yàlla na ko yàlla kàttanal dëgëral ko ku ma jàppale la waaw ku ma suturaal la koo xam ne ba mu dikkee samay loxo ba léegi amul benn bis boo xam ne nee na mënumaa ñàkk lii kon kooku daylu la soxna Balla dooma amoon na doom mu di Faajo Mbóoj dama xaw a jum de Farma Jóob mii doomi soxna Balla Farma mii doomi soxna Balla benn doom rek la ko yàlla dénkoon waaye doom bu am barke la muy Faajo Mbóoj ndax moo jur sëriñ Maxtaar Faal ak sëriñ Faal ak soxna Marème Faal ak soxna Fati Fall mi nga xam ne moo nekkoon caat mi cay làqu bu yàggut yàlla na yàlla saral ay yaxam
daana wax na man bay laaj ndox munu war a wis ci kawam asamaan moo ko wis barakallahu kon lam doon ñaan am na. sëriñ Mor Diouf doom la ca Astu Diop moo jur Cheikh Diouf ak sëriñ Fallou Diouf bu xees ak sëriñ Mbay Diouf ak soxna Maram Diouf ñu naa ko Caan Diouf. Sayr Diouf moo jur sëriñ Malick Diouf ak sëriñ Ibrahima Diouf ak sëriñ Fallou Diouf bu ñuul da doon ñaari Fallou bi dafa xees bi dafa ñuul sëñ Fallou daan wax Fallou bu ñuul ak Fallou bu xees ndeysaan sëñ Fallou ak Maguette Diouf ak moo jur tim sëriñ Maguette Diouf mi nga xam ne doomam bi ngi nii sëriñ Ousmane yàlla na ko yàlla kàttanal yàlla na ko yàlla dëgëral yàlla na yàlla woyofal yan bi ci kawam ak Anta Ndiaye Diouf moo jur tim ku ñuy wax sëriñ Mor Diouf di waajuru sëriñ Galas Diouf mii nga xam ne moom laa jàkkarool sol weex li ba tey soxna Xari Kale Diouf mii doomi Astu Diouf moo jur sëriñ Baba Guèye ak soxna Astu Guèye ak soxna Njaaye Basel ak sëriñ Mor Basel ak soxna Astu Diop amoon na beneen xari ñu naan ko xari njoogu moo jur soxna Numbe Seen ak soxna Ami Seen ak soxna Nogoy Seen ak soxna Basiru Seen ñu ñëwaat ci sëriñ Maysa Lobe borom barke la woon de maam Maysa aka amoon barke amoon na ñetti soxna mu di soxna Diouf ak soxna Amin Toop ak soxna Takko Fay ku guddoon foon la nag moom maam Takko amoon na téeméeri at ak fanweer ak juróom yàlla nañu yàlla taas ci barkeem xam naa li waxtu wi dafa xat dañuy taxawlu foofu rek di jéggulu ñëpp nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu lenn li ma ca waroon saf ci wàllu diine di toroxlu sama kilifa yi nga xam ne wax dëgg yàlla mën naa ne ñoo ma yar ndax bu ma fi ñëw juróom-ñeenti at laa am kon lu ma xam ci lu baax rek dëkk bi laa ko xamee lu nekk ma lu ñu nekkoon nag moom adduna ma yóbbaale rek di ñaan yàlla sama subhanahu wa taala seen kàddu yi ngeen ñëw ak seen kàddu dem yëpp nekk yiw nekk ngëneel ak tawfiix di sant yàlla borom subhanahu wa taala ci ndaje mi mu ndaje mat di bareel ndaje mat di fàttaliku ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam sopp na ko lool mbooloo mu daje di bokk tëgguñu woyu saraxolewuñ xanaa di wax ngi delloo ci yàlla di wax ngi delloo islaam loolu gërëm loonu sëriñ bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko fi taxoon a ñëw mooy lii rek ataawuna ala birri wa taqwa ci mooy mbooloo mi di sant yàlla borom subhanahu wa taala baax a baax nag di doog ngànd ci borom xam-xam yu fi nekk ndax yéen la ñu waxee ci yéen a yàgg naa dugal borom fu ne wax na rek li ñu ma dénk ma fas yéene wax tuuti donte loolu nett naa ci lool ndax xam-xam bi nekku fi al ihsaan ila al ihsaan mooy lu rafet ci yàlla rek borom subhanahu wa taala la jëm ca rafet passé wut ay mbooloo tënku di ay julit yëpp ndax famille bi ñëpp ay julit lañ alhamdulilah rabbil alamin waaye àndandoo ñëw ci dëggu suñu Moussa bii loole ko xamoon la ci nekk ci yiw ak njariñ da nga fay ñi nga fekk si ngir tawfeex jang ci am ndax suufu Taïf bokkut ak fenn ndoxam Taïf bokkut ak fenn asamaan Taïf bokkut ak fenn loolu nag xëy na jotaay bi ñu may leeral ci lu bëri donte xam-xam mu néew lañ ci am waaye ñu sant yàlla baax a baax dëkk bii nga xam ne mooy dëggu sa Ndiambour Lo Mbéri junjoon naa leen ko dëkkum ngërëm la dëkkum ndigal la daara la ndax sëñ Moussa bi mu sañ ci Taïf gi lan sëñ Modou Lo Mbéri ku dul foo jekkoo tool yi ngir mën a bay mu ne ko Mbàkke foo ma jekkoo lay wër ci biir wax ja sëñ Moussa ne ko waxal loo bëgg ma defal la ko ma Mbàkke boo amee loo bëgg amutuma dara may bëgg kon dëkk bi bëggu sëñ Moussa dëkk bu leer naññ nag ba taw feex lool kon ku fi yàlla indi sant yàlla borom bu baax a baax waaye sant suñu jëruñ yi nga xam ne nii ñoo nay famille
góor a jigéen mag a ndaw suñu bàyyi suñu maam yi wax dëgg yàlla ñuy mag yoo xam ne nii mat nañ rëy waaye lool ndax bañ juddoo màgg ba léegi ay njàmbaar ak i ndam rek la ñuy dégg ci ñoom kon loolu ba yàlla doxee bañ tolloo ñoom ay wagg ñu jël liggéey bi tàgg ko suñu loxo ànd ko ñun loolu tawfiix la ndax wal bala tayyib yaxruju nabaat bismi rabbi kon njaboot gi waajuree tax ndax suñ meloon neneen mbaa ñu yëngu ci leneen kon lii du yomb waaye nag ku juri ci tàgg ba nawut jaaxali bokkam ana nag moo waral lii ndax dëkk bi ñu sanc sëñ Modou Lo Mbéré mi ko sanc sëñ Omar Ndaak magam loon tërbiyu ba làq ngërëmam magam bu bokkoon ndey ak baay la doon tërbiyu ba làq ngërëmam kon boo amee dégg-dégg ànd day feeñ foofu bu mu ko gërëmee moom magam jooju sëñ Omar Ndaak jox ko leetar bind ngërëm la mu ko gërëm sëñ Tuubaa da koo dëggal kon ndekk ànd ak sa yow mën na sañ am lu ne waaye damay wax ne ànd doyar na ci jëmm yooyu rek bu ñeen taawilee ñu xam ne ñu war a àndee ci sëñ Omar Ndaak sëñ Modou Lo bi mu ànd ak moom lu mu bëgg ci yàlla am na ko ndax ànd nañ bis muy taw kenn ci ñoom tooyut téere ñu yoo tooyut sëñ Modou Lo Mbéré mi rakam na ko lii da yow a waaye day nar naa boo màggee ànd ak yow waaye duma ko def ndax lii am na fu ma xajoon man a yow cin la ak koy laax noonu lañu àndee xëy na du doon siise diwaan loolu dañuy day introduction rek buñ dugaatee ci loolu àndub sëriñ Tuubaa ak maam Thierno sëriñ Tuubaa lu mu mës a dénkaane réussir na ci maam Thierno rakam la ko dénk da rakam joo xam ne magee na ko lu bari lool waaye mat gam mat jëmm ja doon sëriñ Tuubaa déggal ko ngir rakam nawloo ko doyloo ko moo waral lu ko mës a liggéey loolu réussir na ko kon dañ ci déggiwaat ñun